état bu ñëw day favoriser tarixa yi bàyyi l'islam loolu mooy dëgg. tarixa du l'islam du tarixa il faut ñu nangu ñaari séparation yi ba pare doog a favoriser ci nan lu xew lu jëm ci tarixa rek gouvernement bi def na ci loxoom def ci dooleem joxe ci ndigalam ba bi mujj mooy jël lu mel ni ab cérémonie boo xam ne kenn nit a ko moom nga def ko benn nuñ ko tuddee benn patrimoine nit a ko moom. est-ce que man bu ma woote woon pour sama kër baay ñu defal ma patrimoine nga woote sa kër baay ñu defal la patrimoine kon fu réew mi jëm est-ce que bu ñu demee am 365 suur ci réew mi suur bu nekk kenn di ci màggal kër baayam fu ñu jëm est-ce que dinañ liggéey mais loolu du l'islam yonent bi alayhi salaam moo liggéey ci l'islam ba faatu yàlla gërëm ko mais wutalu ko benn bis buñ koy defal cérémonie gàmmu sax bokkut ci diine. yàlla moo wax yonent bi ne ko man danaa la won samay kéemtaan so nirihumu ayatuna samay kéemtaan fil afaax ci gox yi lan mooy gox yi lan mooy afaax yi ñun afaaqi dunya wa fi anfusikum ak ci seen bopp boobu lan la damir bi lan la mu tekki hatta yatabayyana anna lahumul haqq fee yàlla ne lillahi almashriqi walmaghribi fa aynama tuwallu fa samma wajhu la wax lillahi almashriqi walmaghribi fa aynama tuwallu fa samma wajhullah ndax fukki yàlla moo fa ne lii du ngeen ko xam ba ngeen dee ci mag ñi ngeen di ñëw pour xam loolu ci mag ñi ngeen di ñëw pour xam loolu su ngeen ñëwul ci mag ñi du ngeen ko xam xawma imaam nga xawma lan nga nag waaye état bii ngay wax naan ay état bu defoon nangam ak bu duggoon fii ak bu defoon ni da ngay sonal sa bopp góor njaay da ngay sonal sa bopp yow ak ibaadu yeeg salafiste yeeg wahabiste yépp yéen a ngi noonu ut ay tur yu bari mënu leen woon a bokk benn tur lan moo andi wahabiste te yow xam nga yow imaam yow xam nga ki leen jiite woon muy Abdul Wahab naar boobu naar bi ngeen di wax ñun lu tax ñu topp ko yéen a ngi nekk nit ñu topp ay naar yu bon kooku demoon na ba nga xamante ne julli ci yonent bi sax da koy tere màkk gële am na foo xam ne boo fa demee boo commencé sax yéen naan xaraam parce que amu leen cër ci yonent bi yonent yàlla Muhammad amu leen ci moom cër te du ngeen am ci moom cër ba ilaa yawmil qiyaamati woy su xare ni waxoon na ko saaba yi gis leen yonent bi ker gi rek ngeen gis yéen nag waxuma la ker waxuma la garab dëkk bi raison bi raison bi fi garab gi ne sax yéen àggu leen fa yéen waxatuma la ak di gis ay ker sawi leen te ngeen dem tëri encore une fois te ngeen bàyyi suñu mag ñii li ngeen war a wax bari na imaamu makkaa ngi nii buuru makka doom ji lan la fi defoon organiser fi soirée ay jigéen sol ay yu gàtt ñu dessin kaaba gi def ko benn cli di yéeg ak moom ci kaw gis ngeen ko dofu leen ginne jàpp leen parce que yéen a ci TikTok yéen a xam TikTok gis ngeen loolu lu tax waxu leen ci parce que da ngeen di bañ di ci détaillé ba ëllëg li ngeen war a mos du ngeen ko mos Makka joxe ni lan lañ ko def ba mu taxawee di xutba di wax ci mbon gi nga xamante ne moom lañ commencé dugal Makka ñu jàpp ko tëj ak ay journaliste ak yeneen i ay imam yoo xam ne ñu ngi doon def fatawa lu tax yéen waxu leen ci yéen lan moo tax waxu leen ci loolu lu tax waxu leen ci loolu te Arabie Saoudite daa wax de lu tax waxu leen ci ngeen ne état bi fi ne Jomaay na wax moom ak ay ministre ak ay dugg na fii parce que da ngeen jàppoon ne Jomaay ibaadu la Sonko ibaadu la moo taxoon ngeen yaakaar ne xëy na bu yéegee fii xelonte woon ñoom ñaar ñooñu président Jomaay wala ministre Ousmane Sonko ñu nekkoon ay ibaadu dégg nga wala ñu doon ay wahabiste wallahi alazim ba ëlbateku xolal changé seen gouvernement ci ni Sénégal di doxee keroog ngay xam ne ñoom dafa am lu leen di fal gis nga réew mi li bàyyi waxoon fa seen gaalu yawi taxta zilli muhammadin wa yabudu rabban jalla sha'nan muwahida fa man zanna shay'an ghayra hadha fa zannuhu da'ifun shaqifun batilun lan yuhayyada ruwaydakum ahlal kanisati lan taraw madad dahri anna qad tarakna muhammada loolu moo nekk ci Sénégal maam borom Tuubaa ne nurul azimi qad yura bi qusuru qaysara man kaana fi ummul qura makkata xayrul xurum bàyyi xalifa ne anta lil kawni bahjatun wa bahaaw fa tajallat bi nuuri kasal maa'u dégg nga ñooñu nga xam ne kenn ku ci nekk seen dund yëpp dañ ko defoon ci tagg yonent bi julli ci moom
jël seen doom yëpp tubbee ko Muhammadul Umdati Muhammadul Wazari ana tufayliyu wabnil musammau lépp lu ñu am ñu jël ko jox ko yonent yàlla Muhammad ñii ñoo am cër ci yonent bi yéen lu ngeen toj yéen fu ngeen toj fu ngeen xotti imaam fu ngeen xotti sa sikkim bii di mel ni génnu jay xaw ma génnu kobo fan ngeen toj yéen fan ngeen a toj xanaa ci seen puku seeg seen pantere yi ah Omar Sall fan yee la taxaw ak kilo tom bu gàtt muy mel ni ancien combattant yu yàgg yooyu di wax ci jàkk seen jumaa ji ne dafa màbbu jumaa joo xam ne kay da ngay oote woo fa yàlla oote woo fa yonent bi weddi mag ñi ak wax ci ñoom lu ñaaw la mu màbb ba pare nga dugg ci internet bi naan nañ leen utal ndimbal xanaa yéen bëriwu leen fii Sénégal mag ñee ko yor su ngeen bëggee tekki wala ngeen bëgg ku leen dimbale mag ñi ngeen di jox bopp kon noppalu leen te ngeen. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki Daaru Sunna maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm man damaa foogoon ne paa yu mel ni comme guerrier yi amatul mais ndekete macha allah ndekete am na ay paa yu guerrier vraiment oustaz bi li mu wax dëgg la man de damaa foogoon ne sama classe gi rek ñoo ko sañ a wax waaye ndekete am na ay paa yoo xamante ne sañ nañ koo wax te dëgg la l'islam la tarixa la ñoom ñaar bokkuñu ñu ngi sorentoo comme ni penku ak sow sorente wala nu ko raw su fekkoon am na beneen misaal sax boobu lay jël waaw ndax l'islam dafa tër ay tëralinam yoo xamante ne noir sur blanc mu nekk ci alxuraan nekk ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xamante ni jullitu àdduna bi yépp ñoo ci mànkoo dëppoo ci di ci dox yenn yi ay jëf la yenn yi ay pas-pas la jullitu àdduna bi yépp mànkoo ci di ko defandoo yii di ko gëmandoo yii di ko jëfandoo nga xamante ni jullit boo gis buy dund alxuraan ak sunna fële ca Inde ak Pakistan ak Sénégal kiif ñoom ñooy yem naka noonu la ñuy yëg ci seen biir xol ñoo koy bokkale kon xam nga ni loolu l'islam la waaye su fekkee ne nag tarixa yii nii ku nekk bokkul ak li sa morom di yëg ak li sa morom di jëf loolu mooy li am balaa ngaa génn Inde Pakistan feneen ak feneen ñëwal fii ci suñu réew mi comme ni ma koy faral di waxee ñaata ci ay kuréel ñoo fi bokk ku nekk ak ay façon gëmam ak ay façon jaamu yàllaam yu mu tuddee jaamu yàlla yoo xamante ne dara du ci alxuraan dara du ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam te ni ma koy faral di waxee mooy l'islam dafa universel l'islam mi ngi mel ni comme chargeur yooyu nga xamante ni moom lañ fi xewaloon chargeur universel nga xamante ni batterie bi moom da nga koy jël rek dugal ci chargeur bi régler ko mu charger nga xamante ni universel la yépp lay jël l'islam nu ko raw la nga xamante ni moom ci mboolem doomu aadama yi la concerné yàlla ne wama arsalnaaka illa kaafatan linnaas yónniwuma la yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu dul ci mboolem nit ñi bashiran wa nadira nga leen di bégal di leen xupp ku def lii dugg àjjana ku def lii jëm safara ku bàyyi lii ma tere dem àjjana et cetera kon l'islam ak tarixa bokkul loolu moom man foogoon naa ne sama classe gi rek ñoo ko sañ a wax mais nag alhamdulilahi rabbil alamin ba mu amee ay góor yoo xamante ne ay mag ñu koy sañ a wax xam nga dafay am yenn wax yoo xamante ne bu ko ay ndaw di wax day baax ay mag di ko wax ndax société bi dañoo jàpp ne mag moom mooy wax dëgg moo tax léeg-léeg nga dégg leen ñoom ñuy wax naan di nettali yenn nettali di wax naan mag bu baax nee na ma mag bu baax nee na ma mag nee na ma mag nee na ma ab mag nee na ma kon lii nii dafa jot mag ñi di ko wax l'islam nag tarixa la bokkuñu comme penko ak sow wala nu ko gën a sorentoo waa beneen bi tamit mooy oustaz bi
mooy góor gi li mu waxaat fii tamit loolu dëgg la lu ma yàgg a wax la moom mooy que ne bidaa day daaneel économie réew mais état yi fiy jaar yëpp matiruñu suñu matiroon dëggantaan jàng lislaam jàng alxuraan ak sunna dinañ tere mbir yi nga xamante ne day daaneel économie réew xam nga temps yi la passé yéen a ngi déggoon Maroc ñuy wax naan buur bi dafa tere su ma juumul xawma Maroc la sax waaw ñu fay tabaski ak yu demee noonu ba cheikhana docteur Mouhamed Ahmad Lo xafisahullah di ci wax di wane ne am na fu mu ko doon jaare de l'islam d'accordal ko mooy fan mooy su fekkee ne dañoo gis ne xar yi dañoo feebar nga xamante ni wóorut mën na wàll nit ñi ay jàngoroog yu demee noonu su boobaa mu tere nit ñi di rey moom mu rey yóbbaale ñëpp naka noonu tam beneen possibilité bi moom mooy que ne su fekkee ne gis nañ ne ndóol am na ci réew mi nga xamante ni loolu su ko ñëpp defee mën na gën a ndóolal réew mi ñu def sakkanal nga xamante ni imam bi rendiwaaleel ñëpp wala njiit bi rendiwaaleel ñëpp waaw gis nga loolu segam si àtte lislaam yi la am yoo xamante ni danga koy mën a bàyyi yi nga xamante moo sax ci alxuraan sax ci sunna yooyu nga mën a bàyyi ngir maslaxa wala ngir mbir boo xamante ni moo ko waral bu lislaam reconnaître waxuma laaj nag loo xamante ni bidaa la aslan loo xamante ni dalal la réer la caaxaan la yu mel ni xew-xew yooyu nii nga xamante ni ma koy faral di waxee ñaata ci ay nag ñaata ci ay giléem ñaata ci ay xar lañ ciy rey te rey gi jugewul fii ci suñu réew période yooyu bu jotee dañuy wax ne ibbi nañ frontières yi cela veut dire que lan dem leen ngeen jëndi waa Mali wala waa Mali dugal leen ngeen jeew jaay waa Guinée dugal leen ngeen jaay waa Mauritanie dugal leen ngeen jaay dem leen ngeen jënd ji foofu noonu léegi su boobaa loolu day daaneel économie réew mi ndax lépp lu ñuy dajale at ba at dañuy ñëw xëppaat ko waa Mali xëppaat ko waa Guinée moo tax temps yële passé ni ma koy faral di waxee ba ma déggee ne waa Côte d'Ivoire dañ ñoo lebal xaalis man dama ne xoolama lii te Côte d'Ivoire dafa nekkoon ci xeex ci guerre la nekkoon kañ la fi dem ba suqalikuwaat ba mën ñoo lebal xaalis te ñun mës ñoo nekk ci guerre lu dul xanaa cokkaas gu ndaw gi nga xamante moom la ñu MFDC di ñu cokkaas te loolu yóbbuwul ay armes yu bari mi ngoog kon état moo ci waroon a jóg bu fekkoon ne mature na arrêté cérémonie yi nga xamante ni ay bidaa la ay dalal la ay cànkute la ba pare tamit day suuxal réew moo xam ci économie moo xam ci sànjub yàlla merug yàlla lépp lu ci aju lu nekk mën na ci juddoo waa ji moom di wax moom vraiment man mënuma ko déglu sax yàlla xam na ne man maa dugal vidéo bi fii de mais cof laa ci def dégluwuma ko man dama tayala déglu sufiyanke wallahi lazim dama ko tayal vraiment dama ko tayal ndax waa ji waxewul xam-xam aay yi muy jéem a tari sax mi ngi koy yàq sa nurihim ayatina fil afaq wa fi anfusikum noonu la waaye lan mooy sa nurihim ayatuna caaxaan rek xamuñu dara ci lislaam ñoom li ñu xam moom mooy seen tarixa yi nii lañu xam te ñaar yooyu bokkuñu loolu moom moo leen metti bokkul wallahi lazim mënuma sax eggali audio vidéo bi pour déglu ko xanaa yeneen mbokk yi déglu ko de pour jéem ci indi ay leeral mais man moom vraiment mënuma déglu sufiyanke yi surtout nag vidéo boo xamante ne dafa gudd waaw li mu taf sax
imam bi moom moo tax ma ne xaaral ma déglu tuuti ci lan lay wax ak yu demee noonu barakallahu fikum waa lii nag moom bëggoon naa ko ci yokk waa ji dafa mel ni moom ñaseen la kañ la ñaseen yi jubóog murid yi man moo ma jaaxal di leen jéem a défendre laa ilaha illallah kañ yéen ngeen xam ne da ngeen a jàpp ne yéen a nekk ci dëgg bal seen mbokku tiijaan yi sax da ngeen leen di dal ne yéen a yore faydu bi yéen a yore original bi bàyyi leen seen caaxaan yi vraiment kañ le tiijaan ne new day dajji day faral murit te yéen seen jëm bopp da ngeen a noonoo waaye nag da ngeen koy jéem a làq waaye am na lu fi romb lu yàgg-yàgg ay vidéo ak ay audio seeni waxante naka noonu tamit ak yi ngeen di wax ci suuf muy génn bal dafa bokk ci yéen seen charte moom mooy que ne képp koo xamante ni da nga bàyyi tarixa bi jàppoon ko bàyyi ko da ngay alko yéen loolu ngeen gëm Ahmad Tidiane loolu la wax te loolu sëriñu Bawol bi moom jàppoon na ko bàyyi na ko yéen da ngeen a gëm ne dafa alko bàyyi leen seen caaxaan yi li nga yor du lislaam wa rahmatullah daar sunna ngeen ziar ba alhamdulillah waa ji moom waxam ju bëri na ñun waxi Seex Tijaan ak waxi Baay Ñas ak waxi Sëñ Tuubaa waxi Alaaji Maalik ak waxi Bou Kounta ak waxi keneen ak keneen waxi waa tasawuf gi yëpp suñu yoon nekku ci suñu yoon nekkul seeni wax mënuñoo convaincre ba tax lii ñuy dund ñu tegg ci virgule jël seeni wax teg ci mënta nekk jamais bu ngeen yoree seeni wax ngeen téye ko te bëggante woo leen bu ngeen ñëwee fi bëgg attaqué sunna rek ngeen nekk fii naan Sëñ Tuubaa li wax ajma lii la wax nangam lii la wax waaye yow leen a bëggante bu ngeen bëggante woon kon du ngeen tàqali ko ñàkk bëggante tax ngeen tàqali ko moom daa mujjee ñëw fekk gars yi aaki moo lépp moo xam ne Sénégal moom mënu fi am mbooloo mu commencé jëfandikoo njabar di wëndeelu ci bitim réew ay Nigéria ak ay Mauritanie fu mu dégg rek dem fa uti fa njabar dafa lijjanti ay taalibe waaw xam ne parce que foofu booba Sénégal fees na gars yi aaki moo nañ lépp parce que booba xale la tappale rek yéen nekk di ba leen ngeen seeti lu ngeen def gën ci yéen wallahi ngeen ma soofee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waa Daaru Sunna ñu ngi leen nuyu bu baax di ñaan suñu borom defal ñu jàmm defal ko jullit yëpp fu ñu mënti nekk. waa ji mooy kan cey man lu ma si metti rek mooy vidéo bi seetaan naa ko ba mu jeex mais da ngay gis si tàmbale bi kii mi ngi wax aaya daanaka xaw naa yàq aaya bi nu mu ko waxee leerul yeggale ko ba mu jeex mais si mu jëntal bi muy wax waxu ay sëriñam di ko wax ba mu jeex di ko wax taf-taf di wan num ko moqale te mi ngi ne day tontu imam Maam Góor hafizahullah si lu mu wax te moom nu mu doxalee nii mooy firndeel imam Maam Góor lu mu wax loolu dëgg la maanaam moom mii di def vidéo mi ngi raddu boppam di tontu boppam te yëgu ko imam Maam Góor day bàyyiloo xel tarixa bokkul ak islam tarixa leneen la seen mbirum bopp la te aussi moom si vidéo bi lu muy gën a firndeel mooy wekk bu ñu wekk seen tarixa yi wekk bu ñu wekk seen kilifa yi nga xamante ne même suñuy jàng ay alxuraan dinañ koy jàngee maa la di taani xaw koo yàq tamit maanaam mel ne maanaam ku iñaane jeexal aaya bi sax te xamul ko aaya bi te xam na bu baax aaya bi loo jàng yëpp xarfu bu nekk da ngay am 10 tiyaab wala lu ko raw waxu sëriñam yi loo si am dara mais ànd ak loolu aaya bi soo leen dégloo commencement bi daanaka da ko xaw a yàq naka noonu tamit yeggalewu ko sax Allahu mustaan waxu sëriñam yi moom taxaw di ko wax de te du nooyi sax. Yal na leen Yàlla jubal.